wax daal jëmale ci yow. ay ca yegg si nañu ci li ci yéene kaay tey waa kon ñaata Abdoulaye Bob bismillah. ma ngoog baatu askan wi mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci kóolute gi yéene kaay yu bari xëyandoo tey mbirum yoon waaye nag Walf Quotidien xëy dalal Abdoulaye Wilane mi yor kàddug parti socialiste am na taxaw seetlu ci réewum Sénégal Abdoulaye Wilane xamle ne PS dina jógaat amaat dayo ci géew politique bi lu aju ci saytu alalu réew mi ne lu yenu maanaa la nguur gi da cee war a dem ba jeex ndax ndenkaane la woon dikkaat na itamit ci Diomaye ak Ousmane Sonko naka la gisee seen doxalin ci boppu réew mi Abdoulaye Wilane xamle ne ay apprenti lañu ñoo xamante ne sax xereñu ñu benn yoon bokk na ci wax na ci dialogue politique bi nguur gi nas ci jamono ji xamle na ne APR ak PDS ak parti socialiste war ñoo du moyu googu lépp waxtaan ndax PS dafa yàgg di woote dialogue te itamit lu war a mun a nekk la am na itamit jaaxle lool ci tolluwaay réew meek jafe-jafe yi tënk askanu Sénégal te ba fii saafara amagul bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Wilane yéen a bi di point actu ne dialogue politique googee APR bu deful ndànk mun na caa wét ndax def ko bëgg a du moyu ci jamono joo xamante ne Omar Sarr ministre ga woon ca nguurug Macky Sall Nicolas Ndiaye bu LD ak ñeneen pare nañu ngir dem ca dialogue ba Amadou Ba ancien ministre ba ci PDS daanaka pare nañu ngir bokk ca yenn cabinet yenn ci ay kilifa waa APR ñoom ànduñu benn yoon ci doxalin bi nga xamante ne seen parti jël na ko bañ a teg tànk ci googu lépp dialogue li ni mel mun na gàllankoor parti Macky Sall di APR mu ngi ci point actu yéen kaabi di l'évidence xëy duñu jàngatal mbirum yoon mbirum Birima Mangara yéen kaabi ne li la xasu ci coowal fukki milliards ak lu teg daanaka lu yéeme la loo xamante ne ñu bari seen loxo laale na ca mu ngi ci yéen kaabi di l'évidence ba tax na dossier Guinée mi mun naa teeri ji ci cour de justice ñu mun caa déglu Birima Mangara ngir mu gën a leeral yéen kaabi di yor gi xëy yooru tey ci wàlli Balago Seck mi ñu ne benn tànkam ma nga ndungu sin bu fekkee ne dossier gu ñu sulli bees ci alal gu lewul ak bokk ci ñoo xam dañoo jëfandikoo alalu réew mi ci anam yu dëppoowul ak yoon wàllu blanchiment de capitaux bu fekkee ne loole lu wér la mun na am lantek yoon te mun na ko jural jafe-jafe mu ngi ci yéen a bi di yor bi yéen a bi di Les Échos xëy dalal docteur Cheikh Dieng mi jiite woon ONAS ci jamono am na taxaw seetlu ci haute cour de justice bi nga xamante ne jot nañ ko fee taxawal la mu gis moo ne daal kuréel gi ni mel dañ ko waroon a joyantiwaat xool rëq-rëq yi ndax gis nañ ne daal politique bi moo ci saf-sap te loolee du ngeneel bu ñu sukkandikoo ci docteur Cheikh Dieng yéen a bi di l'Observateur sulli mboot mu mag a mag jëmoon ci ndampaay goo xamante ne nguurug Macky Sall jotoon na ko teg ci taabal ji ngir dampe ko ñu jotoon na loru ci fitna yi politique ya woon diggante 2019 jàpp 2024 waaye nag ci bëccëgu juróom-ñeenti fan ci weeru février 2024 la ñu yemale googu lépp ndampaay gu toll ci juróomi milliards ñañ ca damp bokk na ci synergie nga xamante ne daanaka Afrique jot na am ndampaay gu toll ci 4 milliards ak lu toftal xëy na Chine jot na am lu ndampaay gu toll ci juróom-ñaari téeméeri millions yu toftal yéen cabinet loole nag ñu ngi ko génne ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mars 2024 gannaaw élection présidentielle yi laata jokkalante lenge di am diggante njiitu réew ma woon di Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye l'Observateur ne ci la lépp xew yéen cabinet di 24 heures dikkat ak ñun ci xew-xewu daanaka yoon Azoura Fall ma nga garde à vue dañ ko jébal procureur lañ koy toppee moo yëkkate ay kàddu yu ñaaw jéemale ko ci njiitu réew ma woon di Macky Sall yéen cabinet tey ji avocat am di maître Tall jot naa xam le ne ab Azoura Fall moom mais wérut àndut ak xelam yéen cabinet di 24 heures moo ñu ko yeggee yéen cabinet di Tribune yeggee ñu nganuk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga ca Côte d'Ivoire jot naa amal waxtaan gu yaatu ak Jeune Afrique mi nga xamante ne daanaka digganteem ak nguur gi xawoon na xajam fan yi ñu jógee ndax ci wàllub terrorisme ak tudd ci Sénégal loolee doon lu metti woon lool nguurug Bassirou Diomaye Faye ba ñu bari doon jàpp ne nguur gi dafa war a du mooyu Jeune Afrique waaye tey ji Diomaye jox na den loxo ca Côte d'Ivoire magazine googe waxtaan gu yaatu la seq ak ñoom yéen kaabi di Walf Quotidien bëgg a xam lu mu ci jublu moom Bassirou Diomaye Faye ndax dafa bëgg a giifal coow li wala boog dafa bëgg a weddi loo xamante ne jotoon nañ ko nas mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien nguur gaa ngi nas ay pexe ngir gën a fàggu ci nawet gi ñu jëm programme gu yaatu lañ ci amal ndajeb conseil interministériel dogal ya jib na
fexe ba toppatoo gi war ci chantier yu bari ñu mun koo matal laata ndox di laal suuf fexe ba tamit matuwaay yi ci war ñu mun koo doxal ci anam yu mucc ayib Cheikh Tidiane Dièye jawr gi ñu denk wàllu assainissement ak ndox mi jot na ko jukki démb ci teewaayu premier ministre kii di Ousmane Sonko l'info ne fukki dogal la yoo xamante ne premier ministre Ousmane Sonko jël na ko nañ ko matal gën gaa yàgg fukki fan ak juróom ci weeru juillet gi ñu jëm yéen kaabi di Les Échos jëm ci école yi ak Fosco yi ci waxtu gi ñu nekk kawtef la ca Ziguinchor am na fa école goo xamante ne na mu doxalee ci Fosco yéeme na lool te rafetul ci gët xale jigéen yàq seen col ko rafetul yaraax na lool pecc ma doy waar lool yéen kaabi ne ba fii nag kilifa yor njàng meek njàngale mi àddoogu ci L'Observateur xëy àddu ci kawtef ca jam weddi yéen kaabi ne ab borom kër moo fa faat soxnaam gu toll ci fukki at ak juróom benn bokk na ci def ko faat ba noppi daggate ko taal ko jëppet moom borom kër googule teg nañ ko loxo yéene cabinet la mu def du jàmm ndax dëppoowul ak turu dëkk ba di jam welli jam welli moom dëppoowul ak la mu def doy na waar lool Abdoulaye mu amu ca de doy na waar te weliwul jam daaray alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu man jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yëre yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75 000 la mensualité bi 50 000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex